mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ndongali la Mbay Mbeng moo bind ay way ngir xamle dunduk Sëriñ Aafiya Mbakke al imam moom Sëriñ Mor Anta Sali Mbakke ak Soxna Anta Njaay Mbakke di rakki maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam ak Gaawaan di rakki Sëriñ Mbakke Anta di rakki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maam Anta Njaay Mbakke sa doom ju baax ja laay marsi al Aafiya mooy jàmbaar ja muy Ahmadul Muxtaari Mbakke Anta ñu naa ko say xaafe mat naa sant Aafiya Mbakke leer ga mel ni jant nday Mbakke bay ba Mbakke duñ ba jantu maam say xo Anta mooy magam jam sopp ñoom benn lañ fi Bamba rek lañ topp suñ Aafiya nga feeñe feefa Poroxaan fa jaara des ko bënn teen ba ñëpp naan suñ Ahmadul Muxtaari lañ ko tudde masañ ci xaafe tur wa lañ ko sédde atum ganeem nga xaama xafrasin la Aafiya feeñ fa Poroxaan lu wér la a say Mor Anta Sali baayam ba def ke karaan bay xam ne suñ jonneen ba ku yomba xam la moog sëriñ bu mag bi ñoo bokk benn baay mu def sangam bi Mbàkke Kajoor la dale ba fa baayam aalim bu mag ba baay ba mooy nijaayam dalal ko jàngal ko ba jot laxraafi ci biir bu gàtt maaka yem Seex Aafi mu fab ko jox dongaam ba sañ daam xaddu jàngale kat bu mag ba yàgg seddu moom ak sëriñ Seex Coro may rakkam ja la boole jox suñ xabdu ndaam jàmbaar ja ca moom la mokkale mu fab ko yóbbu ca mag gi sëñ Moor magi mag ku sambu ngir ne mu saytu xàlluwam càmbar ko ba gis ne mokkal na mu xëy leeral ko mu del siwaat fa baay ba ngir ne xam-xam mooy sàkkuwaay bu mag ba ñëpp a fay jëm sëñ Mor dalal ko àlluwaam ci xam-xam ba mujj am fa cër bu kenn mësul am mawaahibul qudus la Bamba njëkk bind te baay ba fab ko jàngaloon ko kon taalifub sëriñ bi moo ko njëkk jàng ba yàlla may ko yoonu jàkka gannaaw ba say Bamba daal koy jàngal xam-xam bu yaatuma mu def koy mokkal jaar na ci maam Cerno ma def magam ja mu def ci moom la tax mu doon jàmbaar ja gannaaw ba sëñ Mbàkke bu saaku téeñal yan ko bagaani xam yemuy ku géejal yemu ci sëñ Xaafiya sol na dallam di wër ñu baax ña kii du xem dool leenam moom dem na piir fu mu dégg waay jugee jël dem na fa mujj doon ku ñëpp may xel sëñ Xaafiya ak magam ja say xo Anta seen ndey ju baax ji ñoo ko war di sant ngir teel na leen a wan sëriñ bu mag bi noo bokk bàyyi ba nangu def dongam bi yoonu murit lu jiitu kat wooteem ba fekkoon na leen faroon doona yoneen ba wooteef sëriñ bi soppiwul soppam ga ngir moo ko yar yoroon ko xam njàmbaar ga léppam sëriñ bu mag moo yoroon ko Mbàkke Kajoor defar jëmam sellal ko léppam sëriñ bu mag moo yoroon ko Mbàkke Kajoor defar jëmam sellal ko suñu xaafe nag meloom yamaa koy xamle ngir ne ku dal la taaru tey xam terle suñu xaafe nag meloom yamaa koy xamle ngir ne ku dal la taaru tey xam terle yéem naa jëmam jataar ba soppaloom ga soppaloom ga kenn du ko gis te xememul coloom ga ngir gàttuloon njool la mu yem te siggi am bëtt xees ba ñun yeweex mu jekk ku dër la woon te baat ba neex mu jekku tajwid ba tax na naar ya daa ko sakku ak bokk it nam ko defoon waral na ñëpp safoo ko yëkku ngir jotal na mbokku deret gi lam ca dox fa maaram ngir di ko jokk biir ne Mbàkke yaaram bokku jullit yi bokk yem ko seqal ak mbokki daara yëpp ñi la bokkal sëriñ bi ngir ne tool bi tool Bamba ku nekk sawaar ca ngay dajeek yonneen ba moom sàkkaloon na mag ju baax ja Cerno fa daaru ngan ga ñëpp daa ko séenu bu ca jógee rakam ja Seex Masamba lay jaar fa mbal mu bëgg ca ngir yonneen ba buy dem njaboot gu baax gi doomi boppam daana ci yóbbu ngir nu seeti bokkam Cheikh Ibra Fall xeroon na lool ci jëmmam wormaal ko lool fu mu gis ko wàcce boppam ngir sëriñub sëriñ si mooy rakkam jam doyloo ci diina njir la ci njabootam ngir sëriñub sëriñ si mooy rakkam jam doyloo ci diina njir la ci njabootam ngir wax ja néew na jëf ja rëy na jot gam am alxuraan la yër di wax ay baatam yi tey sëriñ Aafiya mooy liggéeyal sëriñ bu mag ba jox ko lum dul jeexal gannaaw ba ñanti weeri Mbàkke Bari nekkoon na fa ak sëriñ ba mat yaakaar yi ba say Bamba wàccu kem ba foofa jox ko ndigal mu dellu daaru toog fa Aafiya dem ma jàngaleel alxuraan ak fànni xam yi sax ca moo am liimaan diirub sëriñ bi génn ngir tukkeem ba Daaru Salaam génn ko ngir yonneen ba jàngal na lim bu takku alxuraanu ak xam-xam ak yaram ba moo kamandu jàngal na taw ba say Muudu Maamun ak lim bu takku maa këyam jëmmam man sëriñ bi ñeewante ko daa ko bind leetari min jëmam jëmoo ko seddu gannaaw sëriñ bi ñu bisee tukkeem ba daarul ma naan la ñëw gisee Seex Bamba bam fa bawoo Daaru Salaam la jekki dëkku magam ja Sidi Anta Mbakke ngan googa sëñ Aafiya mi lañ féeteel soxlay sëriñ ba taalibem garañeel gannaaw ba riir mépp xewee la noon ba def jaxaseem yooyu nu yóbbu Bamba gannaar la noon ba yóbbu woon Seex Bamba ngir der bu ñuul ba mooy dono yonneen ba sëñ Bamba sàkku foofa ñum fa nekkal leetar ba Seex Aafiya mi la jiital nga gis ba tey nii ñu taxoo ci saahir
léppam sëriñ ba Mbàkke léppam la jox sëriñ bi Mbàkke yaa xel masul di jóg gànnaar fa Sayxu Bamba ngir sëriñam ba mooy doona yeneen ba foofa la jot ndigal ca Sayxu Bamba di jiite naa fi lay doona yeneen ba mu def imaam ju matte neex la muy tari fu mu tàmbulee kenn duutu wuute ba kori man alxuraan la mañ waleer te neexle ko naar ya di yéem muy raam fi Bamba jublu ko ba am na bis muy jàng naar ba yuuxu di jàpp ñeñ yi gësa moo ko waaxu lii mas la tax si xaafe toog di seexu dawal sëriñ ba cay mbiram lay waaxu ba naar ba xëy naa Bamba yow sa jaam bi jaay ma ku may goreel ko tey ci dun bi muy Sayxu xaafe Bamba naa du sab jaam lim may xëyal du xañ ko mukk te dëggam Seexul Xadim naa xaafe moom saa rakk noo bokk baay ba muy ko fanku jàkka ba Sayxu xaafe dégg wax ja yéem ko mu wuti buum yeew baat ba ñëw jébbal ko te naa ko Mbàkke rikk def ma sab jaam lii naar bi wax la rek laa fi yow daam ba mu dellu see ci réew mi Bamba jox ko ndigal mu sanc dëkk yi ma wax ko bayti da xaar feefa Kajoor la sanci ak xaafe moom mosula def kuy wàcci waaye jëmam ji Sayxu Bamba moo ko taa mu cawet ga fu mu soree moo ko mu wuy Sayxu Bamba naa ko toogal xaafe sa mbir du bay du rot duwal njël Seexul Xadim daana ko wax suñu xol yi nii mu jigee nay sasaloo ci kër yi foofa la def ko muy imaamu ratib muy jiite jàkka yi ci waxtu yëpp daana li xaam sëñ Bamba daal di jiite bu mën la teew si xaafiya fay jiite moom daana jiite julli Sayxu Bamba nekk ci biir sàpp ya ngir yeneen ba foofa itam sëriñ bi mas la sakku baneen imaam si xaafi mën na sëkku kenn gëstuwul ba xam fa ñaari naayib fa Sayxu Bamba xaafiya di ab tab kenn gëstuwul ba xam fa ñaari naayib fa Sayxu Bamba xaafiya di ab tab ku wàcc it ca mag ña moo fay teewal sëriñ ba jullee ko te ñaan fay xéewal wàllu miraasit moo ca daal liggéeyal sëriñ ba ngir maandu na xam bëggee jël Bamba ko yar taaw ba Sayxu muudu moom soxna far mataa ngi waaju maandu moo daa daloo naar yeeg boroom xam-xam yi daa seet si Bamba maa ko yéem jagleem yi Seexul Xadim moo seede mës la geesu ci sàppe yi fekkul ni xaafey riisu ba am na bi Seex Bamba woote ñëpp nekkoon ca tool ya Sayxu xaafe képp de doon fa Sayxu xaafe Bamba naa ko yaay sama seede yàlla jaamu naa ko moom alxuraan ak yoonu jàkk rek lay noote gëm sëriñ ba mat ko sëkk yarte njaboot ga toqi leen ci xam-xam ba kenn du jëng taalibam ga lañ am njaboot ga yàlla may ko doy na caa xam sëñ Muudu Farmata ngi moo bari ndam suñu Abdu Mbàkke la këram xam ngeen ko ak Abdourahman jëfamit gis ngeen ko Abdul Xasiis wa Sayxu Xaasim Mbàkke seen rakk jaadi Sayxu Maxtaar Mbàkke sëñ Gédé Mbàkke ak rakam ju baax ja sëñ Muudu Abdullahi mooy jàmbar ja doomam ju baax ja Sayxu Ibrahima yàlla ko yàlla dolli ay maqaama suñu xaafe doom jëmu nurool ci jëmmu ma way ko ñaan ci boobu may ko jàmmu kookaay di sëñ Abdou Latif yaaram bi ñaan naa ci yàlla sëdi jël taaram bi jàmbar ji sëñ Muudu Alim sellam ga kasaaka sëñ Muudu umeeg cellam ga sëñ Moustapha Afe ma ñaan ci yàlla ci yër ma dem jërëj ja buur teral la ak Sayxu Saalih xalifaam bu baax bi jaboote ñëpp ngir doon ay yónneen bi fanam wi yàlla na buur bi dolli ful ko ab xalifaam ba fu mu nu woon a gis ko suñu xaafa it sàkk na ay bërëb ngir defar nitam ci xam-xam ak bari yar bay ci Dakar amoon na foofu daara ak gin gi néew ngir xamle doomi jaara fa gin gi néew la del sëriñ Maxtaar Njaay ngir moo waxaale la say xaafi yor di jaay xaal mi ba sëñ Yaqub ba gay jàmbaar jëm sëñ xaafi moo defar la yor daaram ja sëñ Njaga Mbay kooku boromu cër la seex la bu seex aafe defar jëf kër la Seexul Xadim moo ko waxoon ne doonte day senn saa yaay jiitu Sidi Anta aljana yow xaafiya doomi Anta teere ko ngir ne laq ngeen sa cant aljana yow xaafiya doomi Anta ba yàlla def tawat ja ñëw dikkal ko maam Sayxu Anta loolu moo tëral ko booba la xam ne yàlla ñaari ru yi la soxla loola metti lool ci gaa yi ngir la ko Seex Bamba waxoon mu wóor ko ne lii mu wax lu mu tudd yàlla def ko fam doon jullee suba ak talaata mbir ma la daal di xew nu dellu ñaan ca raxma a Sayxu Mor Faati Turay jarbaat ba yeggalu julli googa ngir yonnen ba Cheikh Moustapha seen taw ba moo ko waajal ngir Bamba baay ba mooy ndawam lañ jiital paste fu lool jiitu njaboot gi topp mu jox ndigal fallu rakam ji topp ca moom mu jullee ko te ñaan ci yàlla lu fay teraanga yàlla fa ko jox la fanweeri waxtu ak tuuti mbaaw lu yées ko la mbir mi xew fa daaru ñëpp yëg ko muy Sidi Anta Mbàkke may rakam ja la uy ji buur bi daaru mooy jàkkam ja yàlla na buur bi teewul leen ci baaxam ngeen teew fa Bamba moomu mit jar na am Aboubacar ma baay ba sant mbeng moo jox te doom ja tax ñu naan bay mbeng moo bind way wi ñaan ci yàlla buur bi ko jot ci jaar ci xam dunduk sëriñ bi amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun